Cheikhna Omar mu ngi netali ci rimah moy dafa am ben talibi tidiane bo xamne dafa fonku jak legui nak ben way bo xamne xamna dal yalla dal mayuko sens mom tidiane rek la bañ legui nak tidiane mu xol num ko meuna sikale amako ludul ne day ñew ci jakka ci munako antum tu'ammiruna al-masajida bi abdanikum la bi qulubikum munako waaw yeena gi ñew ci jakka ji waye seen yaram bi rek ñoy ñomé seen xol yi téwlu wut kay mo ñewé yalla xam nga lool moy bañ nit ki rek ba am ñune xamna la dalon dawsa rek xol goor gi ci kaw ba suuf amul lenn lu ko mëna sikkel mu ne ko ciim ak chaayel waye waji noon la ko def wallahi deug ba bam waxe lolou waji nak wax di metti ko mu ñew ci cheikh ahmed tidiane ne ko man day dafa am kuma xass tay ne ma man fonkuna jakame sama jëm ji moy ñew me sama xol bi du tew la xamu ci dalal cheikh ahmed tidiane ne ko halla qult lahu نحن مرادون محبوبون مقبولون على أي حالة كنا على رغم أنوفكم الله رغم أنوفكم شيخ نكو لو تيوان غا نكو نون يالا مو ني صوب با لو جيك ني كوي صوب نون يالا مو ني نام لو جيك ني كوي نام نون يالا مو جوبلو سي نون لو جيك ني جوبلو سي موم نون مانا مل نيهنا يالا alhamdulillah lol nak mu neex len mu nakari len ala rahmi umufikum denga allah seigne babakar ne denga humul kiramu wa ashabur rasul wa arbabul qabul wa ahlud dha'f wa nuni mako ginci nun wal qalb denga eske talib cheikhou tidiane humul kiramu ñoo ñu tedd ni inna akramakum inda la yaqakum wallahi kiram bobu du kiramu yere bu rafet wala khalis de humul kiramu inna akramakum yani hum ahlu taqwa wa ashabur rasul sallallahu alayhi ndax cheikh tidiane yonentu mo nek ashabuka ashabi wa talamizatu ku talamizat bo nekke talib cheikh tidiane rek talib yonentu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam طريقه بطريق يننتو شيخ من الطريقه لرسول الله وما انا فيها الا مقدم طريقه بيننتو كوم من شيخ تجان صاح مقدم لا بس بو جيلي ويردو جايانتي اك مقدم جايانتي بو وير امغا انتساب خاص الى رسول الله صلى الله عليه وسلم مودا سيدي عبد الله ولد الحاج العلوي كي موريتاني دان واخني الغرض بالاوراد التجانيه شم رائحه الحقيقه المحمديه الله لي ني نام سي يوردو تيجان وي موي بور خينتو خيتو حقيقه المحمديه صلى الله عليه حقيقه المحمديه بوبو ني بغا خينتو موم لا شيخ نيان تي جوهره الكمال خمغا جوهره الكمال شيخ تيجان امنا سي فكي جاكارلو اك جوروم بن لول نا اكابري ريك نيو لاكو مانا ليرال mais tariq bir jawhara amna fukki jakarlo ak juroom ben yo xamne mahallul ijaba la lol la yalla joxlo sidi ahmed tidiane bolé fukki ak juroom ben yeb ñaan ben soxla la fa ñaan moy salatan tu'arifuna biha iyya ne yo yalla ma ngi ñaan ci salatu bi ma julli ci yonentou bi sallallahu alayhi nga xamal ñu ci barkep salatu bi yonentou yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam lol rek moy soxla xolal soxla te itam na la wax de man mak samay talib motax tariqa bi bo ci nekké rek da ngay and ak yonentou yalla muhammad sallallahu alayhi and khas bo soppé cheikhna ahmed tidiane radiyallahu te feluk cheikh tidiane limuy jural talibé moy dalay label ci geejju beug yonentou yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam motax talib tidiane bo gis day sopp yonentou yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yonentou moko jaral lune waaw bo xole magi tidiane yi kenn ci ñom amul won ben bes bo sakal sa bop ludul besu yonentou yalla muhammad wallahi wallahi sen taxwa yeb yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci jang ko ci beug ko ci tag ko ci roy sunnam ci xam ko nak ci benen dimension bo xamne bokku la xamuk zahir sallallahu alaihi wasallam koku moy sidi ahmed tidiane humul kiram wa ashabur rasuli wa arbabul qabuli
mu ne ñom ñoy ñi nga xamne yalla nangul na leen wallahi deeng nga wa ahlu dhaifi ñom la yalla di fulal waaw lu way def lu mu tuti tuti yalla da koy ful mu beuri lol seigne babakar ne li ma wax nak wan nuni mako giñ ci nun wal khalam nun wal khalam